jërëjëf mbokk yi ci ànd bi saa su ne ak ñun Johnson 221 bokk na li ci gën a fës ci wàllum actualité ci weekend bi passé Idrissa Gana Gueye ci seen jongante bi doon dox ci diggante Everton ak Manchester City moom doomu Sénégal bii de jot na see wane boppam ak ay statistiques yu extraordinaire moom joueur bi jot na amal lii di passe décisive démb ci dimanche bi le 1er janvier 2023 kii di Boy Niang 2 am na ndam ci kaw Balla Gaye 2 gannaaw ba ñu bëree ci lu matul 2 minutes. match bi am tey ci ngoon fële ca Angleterre deuxième division muy boole Queen's Park Rangers ak Sheffield United match bi dina intéressé ay sénégalais yu bëri ndaxte Seny Dieng ak Iliman Ndiaye ñoo fay laale jongante boobu mbokk yi ñu ko jàpp tey ci ngoon dañuy jàll dem fële ca bitim réew dafa gën a fës ci ay information l'équipe di xamle ni Paris Saint-Germain jot naa am défaitam bu njëkk ci saison bi gannaaw ba ñu toogee fanweeri match ak ñaar ñii di waa Lens ñoo leen duma démb ñetti bal ci benn Sergio Ramos presse française bi daal dinay dal ci kom bu baax a baax fële ca Espagne kii di Xavi mi tàggat waa FC Barcelone moom coach bi lee kontaanul dara ci tembo bi dox ci diggante Barça ak Espanyol mu nekkoon derby catalan noonu la ko yéenekaay bi di xamle journal bi di AS di xamle ni Jude Bellingham tey Borussia Dortmund daal dina koy wóolu ci benn réunion ngir mu joxe décision am su fekkee ni day dem wala day renouveler contrat am ci fàttali équipe yu nekk fële ci Europe yu bëri yu su mel ni que Liverpool Manchester City ba ci Real Madrid ñoo ngi ci dossier bi waaye Real moom mooy favori ngir signé doomu Angleterre bii de mbokk yi daal di koy jeexalee fële ca Italie journal bi di La Gazzetta mi nga xam ne ni AC Milan mi ngi si tànku Angelo Gabriel di benn joueur Santos am 18 ans nekk benn pépite brésilienne moom joueur bii lee bu ñu sukkandikuwee si média bi Milan daal di def benn offre bu toll ci 15 millions d'euros avec bonus waaye ba léegi si waxtu yu mujj yi déggu amagul woon si ñaari club yi jërë ngeen jëf.